Assalamualaikum
ndax jàngee yépp a teew fi jàngee yépp a teew fi surtout alaaji boo xewle kon fa tabaarakallah ci tegtal luy jàngee yépp a fi teew président bi nii toog nguuram ñu fi teew moom macha allah waaye imam Ratiba nga nii toog lépp li imam ci gannaawam nga ne député speaker fi ki jiite àll bi maa ngi fi muu fi ak leneen ak yeneen ak yeneen kon jàngee yépp teew la su boobaa kon li ñu leen di nuyoo rek mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngeen jéggal ma baalal ma ne munumaa jaar ci tur ndax su ma ko defee rek dinaa lott waaye suma sëriñ ñu koy ndokkee ci xutbaam bi le macha allah wax na ci ne tudd na ci innama yaamuru masajida allahi man aamana billahi wal yawmi al aakhir wa aqama salata wa aata zakata walam yaxsha illa allah fasa ulaika an yakunu min al muhtadin yàlla ñi ko yàlla defal nee ñu comme yàlla ngi nii ñii nga xam ne ñoo mën nagul ñëw ci suma néegu yàlla gii fas yéen a pour doloxlu dem ci ñun ci man man yàlla day maa ngi leen di seedal seen dom waaye di leen seedal seen texe àdduna ak alaxira mane yàlla ñu ko bokk am président ñu ngay gërëm di la sant ndax kat bii mooy ñaareelu jumaa boo alhaaji Ousmane Diack bii tabax na ko foog naa biñ jee ubbi yow lañ ko tuddee ad alhaaji Adama Baro Chakool Yundum lay aw jumaa bu rafet taaru lool macha allah ñu ñëw tey ngay ñëw ubbiwaat bii nga xam ne moo nekk Sinthiou Alhaaji kon lool rek nga teg ci nag ngay ñëw yaa ci teg loo xam ne ndamu réew mi la sa ndam na ndami àdduna si yëpp ñu oola ba Mauritanie yi jox la médaille yi di most peaceful president in Africa di président bi gën a di ëppale jàmm ci Africa loolu faqee ko fii ci Gambie la gawa du lu war a surprise kenn waaye fa tabaarakallah ñu la ko ñu la ci ndokkeel di ndokkeel Gambie yëpp loolu nag ah ci lañ la de yàlla ñuy sax ne li ngeen jox ba àdduna xàmmee leen ko saytu leen ko toppatoo leen ko ngeen mucc àdduna ak alaxira yàlla ñu ko yàlla saxalal te yàlla ñu ko yàlla defal suñu waajur gii loolu la tekki di wax fu mu jotaay bu mu toog mu xat jàmm rek nañ ko wax nañ ko dox nañ ko jëfee kon nag fa tabaarakallah gàcce yàllam ngeen baalal ma nag yéen ñi nga xam ne yéen a moom kàddu yi kàddu yi daat lañ ko wër loolu ngi def ci jàngal gis ngeen xutbaam bi lu gàtt 5 minutes passé wu ko pour rek ni xam na ne borom réew mii ki nga xam ne soxlay réew yëpp ci boppam ki amul waxtu te ñun nit noonu te nit ñi war a ko kon nag buñ ci jeex kàddu 5 minutes sax pour man bari na juróomi minute pour man bari na ñan ñooy borom kàddu yi danañ ko ubbee alquran suñ doom tuddee ko Ba Alhaji Abdou Wade Alhaji Ousmane Diack mooy bàyyam di Alhaji Abdou Wade moom mooy jàng alquran ci lu gàtt rek tuddee ko jotaay bi waa incha allahu taala Imam Bachir Dram mi nga xam ne moo jiite aïma yi ci TMC ñu ñam basaale ci West Coast incha allahu taala moom dina garal kàddu waaye itam dinañ jox ki nga xam ne mooy alkaali dëkk bi nga xam ne moo oote président ak lépp lu fi toog ci goor ak jigéen yow lañ uyu si yooyu dinañ la jox kàddu waaye suñ jogee ci yow yow alkaali su ko defee dinañ jox ki nga xam ne nag mooy alhaaji Ousmane Diack mi nga xam ne moo jiite liggéey bii ànd ak ay kilifa yoo xam ne consultative executive committee lañ tudd ñoom lay diisool ñoom lay bokkal di jot di taxaw di ànd ak ñoom ba liggéey bii sotti ñu ngi fi nag waaye duñ jaar ci tuuri kenn ngeen baal ma ax rek ngir bañ a xaabaabal waaye itam suñ paree ci loolu dinañ jox nag ki nga xam ne moo fi toogal suñu ministère council daxam ngeen ne mooy placeur yi l'islam ci réew mi lu mel nii bu amee war nañoo jaaral gàtt nu mu gàtt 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 su ko defee nag gàtt gi borom réew mi ko moom nekkee ne ci gannaawam am na bu mu bugg a def gàtt yi ah incha allahu taala dinañ ko def waaye loolu lañ ko bugg a doxalee te it ñu ngi sox Imam Ratib moom mooy nga xekkaat bu mujj bi incha allah président door a ñëw waa suñ defee loolu nag kenn ku ne ñu ngi lay ñaan suñ la ooyee daal 5 minutes pour man dafa bëri waa ngeen baal ñu ak Babou ah Babou Wade. bisimilah
ابن عبد الله وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ليبمن مبوكين mbokay ñu ngi la nanuy fi santa di gërëm di ñaanal di wax alhamdullilah histoire yi juma ak jaka ci islam jooni at la ak ñeneen ci téméré ak ñeneen ci fukki at ak juro sayidina muhammad biko yalla tanne mu yoni ko mu ne ko li tundira ummul qura wa man hawla defna fa fukki ak ñett ci bir makka amut jak amut jak tay la jak ayo oustaz usman jak gëjëf ci touri imam yi ñu la jërëjëfa ñu la jërëjëfa tamit is nga ñu président ki gis ko du taxa waye isi nga ko tay ñu ngi taxaw mudut ñaari meter suñu digal fa tabarakallah kon ñu la santa ne yang ñu yombalal suñu digey parce que ñun su jutu way mo jak fofu lañ de jangal nit ñi jikko sayidina muhammad fofu lañ day jangal nit ñi xam xam bi nga xamne sayidina muhammad lolu la tour fi ci adina bala mo joge fofu lañ yo jangal nit ñi naka lañ yo jëflante adina bi ñu préparer al-akhirah bi tan kon jaka tay la yomba sayidina muhammad bim joge makka momo abubakar as-siddiq ak amir ibn fuhair ak abdullah ibn quraifa ñeneenti nit ñi ñoo gënoon makka ñu ñoy ci place bi nga xamne mo tudda qaryatu qiba fofu lañ sampa juma buñu jëkka bi nga xamne moy juma buñu jëkka bi ci islam makka amuton juma ludut juma bi nga xamne malaakai ñoko sax moy masjidul haram te mënu ci jot yefar yi ñoko contrôle sanga bi nekkon na fofu su bugge julli dafa nobatu mom mo sahaba dañu nobat kon usman jak jere jef yang ñoo jox neeg bi nga xamne yalla soxlut neeg daganuton sax pour wax ne neegi yalla waay mom ci bopam mo wax ne amna neeg kon li neegi yalla lo tax mu ne kep ko xamne dugal na ci neeg bi te mom motax nga dugal fi mu fekk nga da nga jappa jappa bu set bu lo nga julli ñaar rakka tahiyatul masjid nga deglu imam bi ba imam bi pare mune en tant que yangi ci bir juma bi fofu yow gani yalla nga en tant que yena ngi fi bala ngena joge fi yen gani yanda yalla nga wa huwa dhaifu allah hatta yarja ila ahli sanga bi sayidina muhammad lol la kon neeg bi dafa re ki jox microphone bi mune buñ xababa buñ guddal way dinañ wax li nga xamne lolou waru ko fe def ci juma bala ñu joge fi bala ñu te number 1 do dugga ci juma en tant que am setulo ci janaba amulon japp do dugga ci juma so dugue fo nga def tahiyatul masjid la julli ñaari rakka so dugue la tata khatta riqab an nas bul neka ngay jegi nit ñi
ngane mam man may alkalib man may almami lo tax ñu outal iliman bi special bunta bo xamne ci kanami juma bi la de nek lan la parce que bo ñu ñew muy top mbadi nit ñi ci bir juma sanga bi sayidina muhammad mune lolu waru ko def lolu ben la ñaar suñu ñi di julli la tamru ala aidi al musallin suñu ñi di julli waru lo romba ci sen kanam ci sen ganaw ngay jaar li suñ responsabilité la ñu imam yi parce que comme ni ngeen ko xamé dara dafa metti te dafa yag ñaarel bad mu ngay duñ ko fa dé xaar su ko défé nak fo ñu jangal la dafa ñu saraxulé kon lolu la su ko défé nak la tatakhatta rakhaban nas mune benen bir mi moy ne buñ wax ne fi mom man fi moy suma place ci bir juma bes bu nek ko fu gade nga ñew ñoo fekk fa ba seenu drame nga ne ko fi suma place mune dede sanga bi sayidina muhammad mune amut ken ko xamne amna place ci juma kurul imam imam bi rek am place ko kurul lolu al talib wo naib wo ken amut place fof suñ la fa ñeké nga tok fene sayidina muhammad mum yo jangal adabul masjid jiko yi nga xamne yo ñu lañ wara am suñ buré ci bir juma mune wala nunazi an nas fi al makan wa fi saf mune buñ gundu xatal nit ñi buñ dé xatal nit ñi ci sapé yo ya wa jangé yo da nga am doole mu ngi taxaw sa bo mune bu yo borom doole nga kon kan nga basirou drame dafa sew mu ci sa bor fo ngay ko dina ni ngay ko bu ñu xata so leena sagal ngay def ni man ci suma bop dama dama am gatché tay suma garam bu ba dafa reuy muy xatal nit ñi fi dañ ma forcé pour ma so bay man duma dé so garam bu ba dafa xatal ni ci bir juma ci mi ci alaaji la dé so waye forcé nañ man na ma soy waye tay gis na nim xatalé nit ñi nga xamné ñoo ñu la bokal ci place lolu lolu la a sayyidina muhammad mune buñ xëccoo place buñ gundu xatal nit ñi ha wala narfa'u aswatana illa li dhikrillah fi almasjid mune buñ dégg sa baat ci biir juma bi ñepp nga tok ñu dégg sa baat mu nekut ne yow da nga tudde yalla mune sayyidina muhammad mune lolu tamit baax kon lolu yi lañ amone ñu ngi sante di gëreem alhaji ousmane diak mi nga xamne sampal nañ ñu juma mu jaarale ko ci organisation am bi nga xamne mom boy di islamic organisation for cultural heritage ah organisation bobu ñun ko ñaanal yalla yalla def jam mu jox ko dole ah mom li tax mom mu am solo moy ne mom domi gambia bo xamni dafa am ngo islamic ngo bo xamni dafa am dole way soxla na suñ support tabi soxla na suñ support borom rew ba ngi tok soxna suñ support parce que ngo yu bari nak way suñ bokki arab yi ñoko jité way ki mom mom man ma mom ñu ñoo bokon dara bi ci university ci Qatar ñun ñoo fa nekkoon way mom nekutone di jang rek daf doon jang mu yundu ngo yi naka lañ lay liggéey mu isi jamm yu bari fi amna nag yu bari ci toboski ana ndax badu bu ngay nekkuñ fi kon duma wax yefi nak ñu ngay sante di gëreem di jërëjëfal di contane ci president bi his excellency li sar wax ci mom lolu mo nekk ci mom mom moy nit ko xamne soko bëggut sax xam nga ne mom nit jamm même soko bëgg lañ waxante de soko bëggul sax mom nit yi jamal jere jef assalamu alaykum na ko muy bu yo fi dang ma ñaanal man tamit ma oko ci suma juma da ngay nañ len yeen yeb na nga non kontane nañu bu baax te sante nañ yalla tamit
gannaaw bu nga xamé né suñu wajur mo fekkon fi doon Allah ñu xamé won ko allu CDC mu gor ko tañ ko samba dara mu dunda fi ci jaamu Yalla nek eleman ñeneen di fukki at ak juroom ñaar kon ñun jëboti Fall Hadj Abdoulaye Cissé santé na Yalla lolu ñu ngey jital nuyo bi ci His Excellency the President gannaaw bu ñu jop buñ ko denké réew mi mën na wax né bu nekkul ñeneen téli juma dana nek ñettéli juma yi mu ñëkka julli luko wa suñu Alhaji waxon lolu ci lolu la wa suñu Alhaji nek ba légui dinako ñaari yof mo do suñu digante ak yow sofol la ak ñaanal la te lolu ñun ñu koy def ci ñaari fanay yeb moy walu ñaan bi ak walu sofol taxna ñu la wax né jere def His Excellency ñu ngeen nuyu suñu dekandor yi the honorable minister of tourism ak honorable Sidi Ndiaye ñoñu suñu dekandor la ñun ak ñom ñoo dekkal ñu ngeen gërëm ku nga xamne moy Alhaji Ousmane Diack luma dé faral di wax dundal islam ak dundé islam amna waye Alhaji Ousmane kuy dundal islam la nekkul kuy dundé islam juma ji buñ ko commencé ak légui dir bu gatala té ñun ñu nga xamné ñun ñoy liggéey bokk ci mom di jëfalanté ak mom ñun xamné né lepp lu mu jëlé ci réew ya ci juma ji la ko andi kon sa ñu koy gërëm di ko santa bëgg nañ tamit torop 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 ñu né ko ambassadeur ndax yaakar na né demam yépp moy outali réew mi la kon ñu koy sodda ci lolu te gërëm lolu yagul yagul nga ñew fi ubi ji tek xer bu ñëkka ci hôpital bu Sidi Mukhtar Gassama tirang don def ndeysan te nga ñew fi di ubi juma fu ñoo jaamo yalla te wër gu yaram ak jaamu yalla sa ñu la wax ne jere jëf ci lolu ñu ngey gërëm tamit di sante ñu nga xamne bimbalé nañu pour liggéey bi wara mëna dem nu mu démé ni berne bi lu murin ni di wax berne mu amé ñu amé ko duñ ko amé ni di ci digital ko nga xamne moy honorable minister Ahmad Ba honorable Sidi Ndiaye Alhaji Jebel Touré ak ko nga xamne yit moy Aboubakar Diawara xawma gaw ci company borom company bobu ni ñepp ak assist ak ID ko ko suñu dekandor la pour yombalal suñu dundin ci li dugal na ci loxom ñu koy sante ñu koy gëreb de bodu pa Alhaji Abdoulaye Cissé moy sama raka ak sama gerbat luñu dugal ci liggey bi ñu nekk ci bir dekk bi ak ñu nekk ci bitim rew ñom ñet ñu ngi lay gëreb jot nga Ousmane Diack mo bëggona def li yapp tapé family bi ñu ne ko dedet ngir yalla bayil ñu bakkar lu fofu way le yam ñu ngi jital ñu yobi tamit ci touri family moy imam rakib momu je ñaanal suñu wajur bu moy ñaanale suñu wajur di tubli ci kawam ak koku dog mutu ñetti heure montor ci hôpital banjul ba bu mu démé search ko tim ko diko ñaanal dafa joggé fofu rebitin 3 hours ñu ko lar ko ñu ne ko señ bi gor gi jituna ci guddi gogul la joge fi wanaku lok bala ñu ne treku lok ci sutu dal ko kon ñu la wax ne li yaw ya ko mom yaay suñu baay te ñeboti pala Abdoulaye Cissé yaay suñu khalifa buñ ko tiyé buñ ko tiyé baay yaay suñu khalifa ta yaw lañu jirti ak suñu baay kon yeen wa suñu Alhaji yeen yeb wax nay leen jara gën def depuis ci bu ñoy bulok be tolu fuñu tolu ni amul kenn ko xamne jëlul liggéey bi jël na man mako mom ci dego ak jappalante wa imam bo ya nekh gaf ya tombe ci li sama juma baye bu mu sampon yow xam nga ne ko dañ deful ci deram bu mu fa joge ya ko dam placer ci tiyela suñu khalifa ci walu dine ji kon ñu la wax ne jere jef imam bo wallahi ayu lo gaf kon ñu ngi sante ñet di gëdë ñep wax nañu ne wax bi bu mu bari bay sa ñu ngi sante ay di de ñu ngi sante demba job de
sen taxaway buñu taxawé leppal lu xew fi dañ ñoy wone ñun ak gën ñoo dëkka di ekati ay fukki sa daru ma wax lu bu def sa way ekati lu nga xamné loolu mo wara doxal suñu liggéey suñu soxla nga xamné ñom ñoo la support té ñu dëkké bor bi ba ci suñu constituency ci yaman ku ci nekk def na ci dara pour rafetal ko té pesu santé la dé man may alkali dana santé nit ñi ci seen jëf ju baax yalla na leen yalla fay kon sa jere jëf sa liggéey ci bu ngay liggéey ci rew mi ñun wa señtu alaaji yeb andandor nañ bet contane ci lu nga xamne aduna bi seggal nañ lañu def la mais dal buñ la jox certificate buñ la jox karaga buñ la jox ci tour du gambia ngir jamma te islam bu nga ñew fi tay bobu mo tudda jamm islam jamm la kon buñ démé ba di la jox lolu ci bir aduna kon ñun gambien ci yepp is proud to us pour ñam president bo xamne lolu yalla daglal nako ko be bu koy am ñen bal ma akka kuma dédé mo santu mako balal len ma ñen xamne mbolo bu emni ku ndaka bu gawa president nek fa bo waro dafa am 3 hours yow lam fa wara am rek moy 5 minutes waye yeen baye fal yi yeen mourid yi bu nga xamne ne reyna ñetti nak ngeen ne yena koy toga la ci leen ci deram sant nañ leen deram lañ leen da dajen won sen bopane ci community bi ngeen bokka kon ngeen bal ma ak jere ngeen def president mo wax lu meñu am bo ñoo bokka ci wala jere jere alaaji على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد نحييكم جميعا ونرحب بكم في رحاب مسجد الجامع المركزي في سنجو الحي ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم ونرحب فقامة رئيس السيد آدم بارو رئيس جمهورية غامبيا على حضوره معنا لهذا الحفل الافتتاح للمسجد الجامع في سنجو الحاجي ونشكر الإخوة في دولة قطر الذين تشرفوا لتنفيذ هذا المشروع كاملا من البداية إلى النهاية ونقول لهم جزاهم الله خيرا على ما قدموا لنا إن شاء الله نتواصل معهم في دعواتنا ليل نهار مبكي غنا بني سانتي يالا جولي سي يونت بي واخ جي كوم دنج كو امالات يو بوتال سي عرب واي ني جيتال سي نيو بي دانيو نيال نيو كيغا خامني جيتال كي يال خامني يالا موكو جيتال سي بوب ريوي موي السيد آدم بارو ko wax his excellency ci taxawayam bu rafet ci diina ak bugu rew mi ak yaatal ci walu lepp lu bax mu ko jëm de ko def ñun lepp lu ñoo def tay gambia dañu fexé rek lim tek muy qutabi muy plan bi nga xamne mom la jël muy actionam ñu am ñu ci jëm ci bor bu ñu yalla manale te kenn ku ci nek bor bi nga mané si nga mëna yëngatu ci ko lolou yalla ni ñi yalla boole moy fexé jokk ak suñu suñu bokki arab yi lepp lo xamni li moy dundal doom adama diko sak ci iwena dundam ci walu teen yi ci walu booli ci walu school yi ci walu daara yi ci walu juma yi ci walu offense yi moy yi nga xamne ñun ci ñu yëngu ma sha Allah lolou amna tawfiq yakarna daaw ci waxtu yi wala bala wër ko lu gëna gatt ci lañ ubi juma am mom adama baro moy le president felesi kossal li out bi nek fi ci yundu ni tudé ko ko tudé moy nga xamné mo sopon ci juma ji mo mané dina buñ dé dawha man president ma and ak mom ci tukim mu yobale ma kenn ci ñi ko visite bañ génné dama dina samp juma ci ma paré dina wax tan la ko rattu biñ paré fér lañ ci tek mu ne ma inshallah paré na pour juma ji dañ ko samp samp lañ ba nek ci dig maray ko kan lañ ko tuddé mu ne ma tuddi dal du man suma yaay du man suma bop suma papa wa dama bu gon jox ko sen président parce que man bima ko gisé amna ci mom xef xef ak mu gën bo xamni bi mu ne ma ko nat kon juma ji ñun ci arab yi ci ada muy di tap juma wala dara wala lo xamni dafa jëm ci yalla ñu tuddé ko ci ñu wayjur ngir yool bi bu liggé yalla fay leen ñu wa bi nak man dama ko yéne sen président motax bimu paré dam sayn bo ba légui dafa nek moy mosque moy central mosque bu adama baro as ci ci li aw moy kon yindi li aw
kon tay ji alhamdullilah seigne bi alaaji tam yalla defal len tawfiq te li yag nañu ko ina bu yag sax mën na wax ne top na fukki at ñu ngi am ñu nek pour samp juma ji wa yalla daawla ko dara dogal imam al-kali sise wala al-kali mo ñew ci man and ak imam omar mo suma keur takusan ñuy waxtaan ñu ma juma lañ bëggoon ci juma ji commencé di daa di daa ndé ci kër bu ko ma fa nek wor yi param bi yëp tout taw bi ñëwé salé bi fa tim juma ji ndox lañ di yëp fa gëss ñu mané na xana ñu yëm yalla sédd na fi ma tok la bind ci so whatsapp so ben xarit seen ko fo man dafa bare matu ti hawas mu ta mané am na juma ji ma sponsor pour yow mu ci ma wala ñu ñëw ci juma ji fi ñom ñëp ñu tok malena comme ñeen jang ngeen jor ma ñeen dama gën wax sa bi rek prise sen bop bi ñi rek gis do la waja dañ la waxi naar la waxi naar bo ci dor sa dop dañ koy top ba gis ne ñom ñu xam na alhamdullilah ma continue dem daw haaji ñew ba yalla sotal mbir yi ba alhamdullilah dip yakana septembre ñu commencé 22 yakana ba ñu wax 22 wa 22 septembre 22 ci lañ def le fakki naka la moy force pour bi fi tek fi yakana dafa def ci wat juma yi jeex mo def ay tay ni ñu xamne moy li ñu war def ci last touching ay painter nang nang la kon lolu tawfiq la musu ñu samp juma ju gawi ni mustaab bi ci tuer ci mom nga samp ci juma ju ni lo xamne cost bi lu ci tuti ay 7 8 million dara ci lolu ko lolu mu musu ko bi moy fossal kon lolu tawfiq la ñu yalla jibale kon alhamdullilah rabbil alamin di gëreem nak di sante bu baax nga xamne tay ji ñu japplanté ñu ci organisation bi moy islamic organisation for cultural heritage sen taxaway rafetna ma sha Allah wa dekk bi tam sen taxaway rafet ndax biñ ko commencé al kadi salim sisi imam amor mo ak moscomité bi kedd ku ci nekk bi nga wara taxawé yang koy def di gëreem tam ki nga xamne moy contract bi moy alhaji isa diop ma sha Allah yalla yalla ñu ngal loxom barna project bi ndigi fi ci juma bi sabbal alaaji ki sama tambi mo moko sam bi nga xane mo nek bu ba his excellence juma am bi mo moko sam bi itam mo moko sam te benn bo ci dem da nga fone benn bi bi ni bi mo dak walu quality liggey bo xane bi daf ma ne man xair bu xonk bu moko digi ci rek bu xonk bay juma bo le muy tu fi basal wa concret bi ci bo rek na fo and ci ba bokku na jëna jëna ma sha Allah kon lolu tawfiq la motax borom juma ji bima ko séné demb def tay na ma yone ni ci ma man amul luma la fayé man suma way jur amul luma la fayé suma yaay amul luma la fayé ndax fi dëgël ni duggal aljana ci li mu nek sadaqa jaar ya bokk bi do tuddo ba ila yum di kon lolu tawfiq la bu yalla def neena ma sax bu soobe yalla parana samp yeneen ñetti juma ci yow té lolu liko jur moy li motax ñu né seen ñaan yi mo ñu yara nangu way du man wa té lolu su amé tawfiq la pour gambia tawfiq la pour community bi tawlikh pour yoon yi nga xamné mom la señ bi té muy president bi lolu ñun ñep ñu am buñ ci def ba ina gambia gëna nak ci bor yi nga xamné kenn ku ci nek gis bokk kon daal ñu di gëm sax di gëm imam charro fi ñu wayju imam rat banjul ci taxawayam ker biñ ko waxe ne ko juma ji dañu ko xobbe ko daf mané lool di am ci luma cey tek la koy waaw ndax ci gor gi nga xamne moy setti dekk ba alaaji abdoulaye sisi yalla def na man bokkana ci ñu tim ko ne ci jito na ko taxawé ba man na ko taxawé mo imam mo wax lool ma sha Allah contact ci taxawayam ak ñu kan tay gambie mu and sax imam bashir traoré mari tay doon wax kenn la ci man dama ko waxe ñu nekkon xatar ma sha Allah ba legi yaakar na ni amul jamono ñaari fan ñet fan la moy kon na ma wala mu ñu suma kër wala ma jaar séti ko lool yëpp mu nekk lo xam ni digënté bu yalla takké la kon dañu sant yalla ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne mbolo mi am nañ ko ma sha Allah mbolo mi am nañ ci ay kilifa
ko ben alaji pati kebe ken ci nga xamne lepp luñu taxawé mu ci Ibrahim Massi Mansallah Ahmad Daw Cissé Muhammad Ndaw ñi ñepp ñu digi ci ron gi Muhammad Sar mi nga xamne tay ji chairman lepp ñu dajé ak ñu wax mom mo koy taxawé ci walu diko doxal ci programme ak xam xamam kon dal ci gattal ngir fërëm ñi sant yépp xamna bu gëna wax lu uppri way wax ñu ko joxé imam Omar Sow dañ ko xassal da ko na gënaaw yalla mom suma doyu ba suma doyu ñi ay waaw mom suma ay moora sant mom pam kon ko be ni mom suma doyu ñi ay ba doy ba jël la ba tax na ma ko jox mom mo jox ay secrétaire mom mo reuy waaw kon la alhamdullah way nak sant yalla mo ne ko duma la xew rek kon dañay gor gor def ci lo xamne ci suñu ligé yow sa taxaway fi ci suñu jolaaji nit ñi lay gëna mëna gis kon wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ay tax ci nañ ci way ñu ligé yëpp ni ko moy moy lu mu wax wa tay baana assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu leen ci yaa di leen gëna di leen sant jidal ci neew bi ci yalla jidal ci bop rew mi is excellence al aji adama balo diko gëram diko sant diko ndokkel itam dara nga diko yalla jox rew mi mom ko moy lan moy medal bi nga xamne bi wax na ñu presene ni afri yeb mo ci ëpp jaam wallahi kon jaam do ci ñu ko ci ndokkel xamne yalla mo ngi sedd waye nak ci jikko ak doxal ñam ci la ko yalla jaar da na do di dam nak gëram Alhaji Ousmane Diack ay mbokk yi nga xamne mo def fere bi ak ñuko jappale ci liggéey bi do mel ni yalla yalla fay ñep ñu gëram itam ci na wax na ci tour ci moto pre islamic council ak bandu muslim ns ñom ñep ñep ci seen cadre la yow su ko defé gëna lolu tam nak sant yalla bu baaxa ba Alhaji Ablaye Cissé mi nga xamne mo doon borom dekk bi sant ko jaam fu yalla ay ak ñu ñu soobi ñoo nekkon Sofiane bo xamne ni yalla la woon liggéey fi ba yalla gi feñal liggéey mu mel ni ak Alhaji Obi Konate mi nga xamne jarbatam la man mu jappé Marak ñu stodi ñu may ñu jaayam ñu nek ku baax ko ñu yalla mo ngi jël yépp gannaaw lolu tam ñu may oté diko wax dess lu ne rek moy jamm ñu ñi ñaan jamm di wax jamm di def jamm di dox jamm té diko yéne tam na jamm ci la ñepp xaj té bél wol nak ñu makoy waxé diko ñaan rawatina yi nga xamné ñoo am microphone ci khutba yi ak ci conférence yi ak ci jotaay yi ñaan na ko ñepp boole ci am presse bi yi nga xamné ñoy borom radio yi media tay ak yi nga xamné ñoy bindukat yi ñun ñepp rew mi lañ am té li ñi tax kenn ku ne seen liggéey dox mëna sorti moy jamm kon ma ngi ñaan ñun ñepp kenn ku ne di wax jamm di dox jamm di def jamm laaj ñe yonent bi kan la yalla gëna bëgg ci ni mu nekk ëpp jëriñ ci ni da ñepp njabot yi yalla la ci gëna jëriñ njabot yi moom la yalla gëna bëgg kon fexé te bok ci yalla gëna bëgg lu am solo motax may ñaan lolu parce que so démé ci yeneen réew yi bala nga khutba di khutba bi dang ko bind nguur gi sét ko be d'accord ci la sokk do xam ñun yalla def na lolu ñoo ci kon ñun lañ gor gor fu ñuy wax ak lu ñuy wax muy jamm ak ñuy boole nit ñi ak luy def ak society lolu diine ji dox ñun di dox society bi am jamm ni mom lay ñaan yépp ci gattal yalla yalla nangul jëf yalla yalla def top yépp zaira na batina na di gëlam élément yépp nak carton dekkoy na na degg guma ben safa ay ko en goor goor ci naka bind kat ina ngay gëna ñaa ak borom radio yi la ñoom ñoy wax ñi dem ci nit lo xamne bu yaako ñepp perte waye bu jage ñepp jëriñ lolu ku ne lañ defal ba ci wala wax te kenn ku ne ligé ene diko doxal mo ngi fekk ci sa bamu ni ñaan yalla doli jamm doli tawfiq amin ni fa bi yalla doli ko tawfiq ma sha Allah la ilaha illa asis wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa legui na mbolo mi ñaanal ko nak ci taxawayam ak pal bi imam ne mbolo mi yep
way mu na tollu rek ñu ñaanal his excellency ci taxawayam ak ci pal gi nga xamne jox nañ ko te gambe yep ko mom ak yitem ak liggey bi muy def ci rew mu ne ak item ak liggeyam bi mu def ci rew mi mom yalla gëreem ko lay out way outu nit ñi wax gëreem ko mu ne president ñep xam nañ ne ngir mande yalla la out way outu du jam ñi mom mu ngi def rek li wara def mu ne mu ngi def rek li nga xamne war na ko def motam ñu ñaan yalla yok ko bon ñu ngi ñaan yalla yalla yokala ñep ñu jangal ko ben fatihatul kitab imam ne nak ku nek fa nga tollu nga ñaanal ko ben fatihatul kitab fatiha bo xamne fi nga commencer ba bagay amin do nokki mu ne fatiha go xamne fi nga tambale be wala dalina amin do nokki bismillah bismillah Bismillahirrahmanirrahim.